Mertin Tafay. Localité. C'est une localité. De toute une génération, Cheikh Mouhamadou Seydina Ousmane Sonko, le président de plus aimé du monde. mu ngi noonu président Ousmane Sonko gis nga ndaw ñi ñu ko toppee mag ñi xale yi jànkat yeeg jeeg gi ndeysaan nee naa la tey dara du leen rew ak le sénateur du peuple Lamine Niass maa ngi noonu président de la République ak ci moom mu ngi noonu le président ndaw yi bëgg nañ la maire yi bëgg nañ la paa yi bëgg nañ la waaw très bien mu ngi noonu président bu gëm boppam mu ngi nii Lamzo le sénateur du peuple foi en lui waaw macha Allah wàcc la dox waaw di leen gëm ci diwaanu Diass le président de la République ak ci boppam mu ngi noonu waaw très bien sama daal yi daa ñàkk kees waaye ba pare dama ko aci na wax yaram bee tànk yaram bi moo ko sant mu ngi nii mu ngi noonu ndeysaan le président le plus aimé du monde l'espoir de la jeunesse l'espoir de l'Afrique Cheikh Mouhamadou Seydina Ousmane Sonko il est là aujourd'hui ici à Diass aca foofu maa ngi ziar c'est le tour des enfants. waaw ndeysaan le président le plus aimé du monde Il est aimé par tout le monde. Après nos mamans. L'ami des enfants aci boobu muy noonu dox Macha Allah le président du monde c'est l'espoir de l'Afrique ici à Diass Cheikh Mouhamadou Seydina Ousmane Sonko aci boobu mu ngi noonu sama gaay wax naa ne tey dara du leen raw ak ki nga xamante ni moo di Lamzo